voilà ñu dugg ci nag ki nga xamante ne bii moom moo di Mario Mbaye nag gannaaw takkam boobee nga xamante ne bii nag tamit jur na ay polémique xam nga Mhm. Sénégal moom lépp lu nga xamante ne bii ñëw na rek nit ñi dañ koy polémiquer Mhm. ñu gis benn affaire Mhm. bi Mario Mbaye takkee jabar coow li bëri na ci moom am na sax benn femme ba dugg ci benn live ne Mario Mbaye da ko violé woon ñu gis ne loolu dañ koy faral di gis ci lu bari est-ce que il n'est pas temps Dia ñu xoolaat parce que koo xamante ne bii mi ngi soog a takk jabar defagul célébré gul mariage am sax ñu commencé di ko indi li nga xamante ne bii moom moo di ay coow lan mooy faral di indi yooyu yenn saa yi. waaw faral parfois ay nit ñu yónni la ñuy doon parfois ay rancunier la ñuy doon parfois mun na nekk sax sa ex ba nga xamante ne mun nga dund ak moom te takkoo ko dem takki keneen parfois mun na doon loolu mais li ma ciy wax rek mooy que viol moom ci réew mi kenn du ko def nekk ci jàmm. bu fekkoon dañ koo violé moom xam ne ni mu war a def. violé amul ñaan. même yow boo mayee yow ku jigéen ki yoon day def liggéeyam comprendre nga kon violé woon ko xëy na dafa am yu créé bëgg a saltel rek. voilà wala mu nekk benn deal bu ñu teg pour ñëw saltel Mario mais Mario tey instant bi mu ngi ci jàmmam te yooyu man gëm ma ko quoi gëm ma ne viol am na foofu. mariage am ak Abilo noo ko jàngatee. jàngat ma ci am rek mooy que comme li ma la ci waxoon mooy que mariage la ba nga xamante ne comme li ñu doon gis ci dëkku nigérien yi loolu lañ def quoi vraiment sagal na jabaram quoi vraiment sagal na jabaram tàntal na ko tànt ba nga xamante ne bëriwul lañ koy gis ci Sénégal. bu mucc ayib bu mucc ayib wax tey dëgg yàlla. ay Gambie lañ ko doon gis comprendre nga ay mariage yi nga xam ne ay naanaan yu mag ñoo ciy woy tey ñu gis ko ci Sénégal ci 2026 bi man nee naa man bii mooy mariage bi gën a nar a gën a mag ci 2026 bi quoi. vraiment parce que ci boo décoration xoolee écran plat yi ci décoration ci organisation ci sañse yi gars yi génn et puis li ci gën a garaaw yemul ci mariage kese quoi. dafa boole waale culture bi gis naa ñi nga xamante ne ñu ngi ci bokk ci yeneen camp mais te dañoo ñëw comprendre nga booloo Matar Diop suba teel def ci lu rëy parce que Matar tamit vraiment ku ko xam ko ci wàllu culture ku ko xam ko ci jàppale doomu aadama yi gis na ni mu soutenir Mario Mbaye ci affaire comme dégg sax dala naan gisuma la ci bés bi wala ba bés bi foo nekkoon lu tax ñëwoo daf ko jël daf ko engagement quoi. mais organisation bi mu si def dafa doy waar non Matar dafa doon nit ba nga xamante ne Matar moo bëgg culture mais culture amul ko njëriñ culture amul lu njëriñ Matar mais Matar moo amal njëriñ culture. est-ce que xam nga ne Matar Diop découvrir na succès foo xamante ni boo moytu ñëpp nañ ko jël de place bi ñu defalee Mario Mbaye. waaw mais xam nga place bu ñu doon ñàkkal fayda la. mais xam nga xoolal bi mu ko jëlee décoré ko. xam nga ki yaroo ci kër rek moo xam ruq yi metti Matar dafa yàgg succès dëkk succès xam succès. xam ni ñu war a defee succès xam ni ñu war a planer succès. Matar lu mu organiser succès wala lu mu def succès da koy réussir parce que daf ko xam comprendre. d'accord daf ko xam quoi maanaam bu doon picc foofay tàggal. waaw l'essentiel bi mooy que di ko gën a ñaanal pour mu jëm kanam. parce que dama koy wax tout le temps nga tijji benn label fii ci Sénégal artistes yi nga yor kenn indiwul la ci ay milliards. yow yaay jël sa xaalis di def. leen produire leen soutenir encadré xale yi ku ciy woy nga koy wax ni ngay woyee ku ciy wax nga koy wax ni ngay waxee ba mu am comportement tey booy xool Sénégal fii tey moo gën a yor artistes yi nga xamante ne ñoo gën a am comportement. ci communication ci côté bépp parce que da leen di teg ci côté. kon dañ koy ñaanal rek yàlla dimbali ko ak waa Subatel yëpp. pour ñu gën a mën a jëm kanam quoi. acca ba tey ñu delluwaat ci Mario Mbaye ak nga xamante ni moom moo di Abilo ñu gis ne seen mariage bi macha allah comme ni ma koy faral di waxee waaye nag Diaz tey Abilo boo ko doon jox conseil en tant que frère ndax ku ne xam na ne ndeysaan jëkkëram dafa nekk ci li nga xamante ni bii moom moo di milieu bi yan conseil nga koy jox avant tout. waaw mu muñ rek xam ne li lay booleeg sa jëkkër mooy fu mu jug nga ne damay dem bu yàggee da ngeen am problème début bi nag dina neex ndax fu mu jug nga ànd ak yow mu ànd ak yow. mais dafa toll góor yàlla moo ko bindee ji koy gaynde góor lu bees neex ci moom mais lu yàgg soof ko at ku munti doon lu munti doon boo takkoon Beyoncé sax yow bu yàggee day dem ba boo jugee doo bëgg mu jóg. da ngay bëgg mu li ciy des mooy li première bi mbëggeel la mais li ci des ngor la. mooy ko mu toog sa kër sëyal la sëy bi nga war a sëy boo ko ne toogal mu toog boo ko ne jugal mu jóg. léegi nag bëri na jigéen yoo xamante ne dañuy dem ba dañuy defante ak seen borom kër parce que problème bi mooy que dañuy jàpp ne ñoo seen borom kër ñoo yem fekk duñ benn. ay jullit lañu quoi bu fekkoon yeneen xeet la peut-être mun na nekk mais ñun ay jullit lañ yàlla daf ñu am lu ñu wax ci soxna. mooy ko soxna dafa war a topp sa ginnaaw. di la déglu yow yaay borom këram léegi nag jigéen ñu bëri duñ sëyee noonu. léegi bu defee noonu rek day am problème ak Mario mais bu ñëwee yaru lu ko Mario wax mu ne waaw et puis xam ne dafay ñëw pour sëy fi ba dee. comprendre nga parce que yàlla ki mu ko booleel nitu showbiz la. Mario du koy toog waaw Mario tey bi ñuy dégg takkam rek ci suba guddi gi gis nga ko soirée Pape Diouf. comprendre nga. kon l'essentiel bi mooy que du nit kuy toog te kenn mënu koo toogloo. kon ñëwal rek ànd ak yar
bu fekkee da nga am ay nit ñu baax ñoo bàyyi sa kër ñuy séye noonu nga roy ci ñoom toog fi nga war a toog xam li nga war a xam ne ki nga sëyal jóge na ci divorce te nit bu jógee ci divorce rek day compliqué. day am beneen dimension. peut-être mun na ki mu bàyyanteel mun na ko noboon wala dara mun na am ay jafe-jafe bu moom ya nga xam te mu ngi ci moom comprendre ay yu bëri détails yoo xam ne kenn du ko mën a comprendre. parce que boo jaarut sëy doo comprendre mais daal l'essentiel mooy que Mario moo koy ëpp expérience. léegi nay déglu Mario du xool fi Mario fi mu koy jaarale mu jaar fa. macha allah ñu gis ne ex jabaru Mario mës na def benn sortie bu doy waar wax ci ay bal wax yu doy waar. ñu gis ne Aby Lo ñëw sëy ak kooku est-ce que du am mu joué ci moom par rapport ak sortie boobu noonu nga xamante ne bi ex jabaram defoon na ko. waaw du dina joué ci xelam ndax tey mun na bañ a découvrir loolu kooku waxoon wala kooku loolu waxoon tamit mun na bañ a nekk dëgg. mais xam nga kañ la koy metti bu demee ba découvrir loolu nag day jommi. bu demee ba gis loolu. waaw bu demee ba découvrir ne même chose bi Mario doon wax bu demee ba découvrir ko rek day metti mais comme que découvrir gul loolu ñuy wax ci Mario Mbaye peut-être mun na sëy ak Mario Mbaye ba àdduna bi tukki mais bu demee ba jëmi jamono mu découvrir ne Mario vraiment li ñu doon wax ci moom dëgg la bu boobaa nag dina jommi mais pour mu bañ ko découvrir mooy que bu Mario waxee mu bañ ko tontu bu duggee ci ay détails mu bañ ci dugg parce que parfois jigéen góor mun na tàng ñëw lu mu wax rek yow ne waaw. bu demee ba sedd nag nga woo ko waxtaan ak moom ci pet xamal na ko yow suma sëriñ nga suma kilifa nga mais daal bu doxee ba découvrir li ñuy wax ci Mario dëgg la wala du dëgg bu boobaa mun na am problème. mën na am problème. waaw d'accord mu nekk li nga xamante ne bii lu doy waar la tey nag dañuy dugg ci Mario Mbaye en tant que Mario. d'après ni nga koy gisee yow mi nga xam ne yaa ngi fréquenté dem di liggéey. comme Diaz moom boo nee da ngay baali. waaw dëgg liggéey yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey ci yenn soirée yi. waaw nga gis ko comportement am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo artistes yi noo ko jàngatee. waaw Mario Mbaye moom boo ko gisee da nga naan amul benn problème te man loolu laa jàngat ci moom quoi. parce que day kaf di ree foo gis bañam ngay njëkk a feeñ comprendre buñ ko woyee mu yow yéeg baatare artiste amul artiste bu nekk biir Sénégal bu woyul Mario Mbaye xanaa Youssou Ndour rek a woyul Mario comprendre mais ñi nekk ci biir Sénégal yëpp woy na Mario comprendre mais l'essentiel daal ni ma ko gisee man comportement am moom wax dëgg yàlla man moom nice quoi. parce que nit ki nag moom li nekk ci biiram mooy nit mais li nekk ci bitéem benn image la. faut ñu comprendre loolu parfois li nekk ci biir nit mooy nit. mais li nekk ci kawam image am la. am na ñoo xam ne seen image ak seen biir benn la. am seen image ak seen biir du benn. xam nga wax yooyu mosoo ko dégg. dëgg la waaw li nekk ci biiram mooy nit. mais li nekk ci bitéem image la. mooy image bi ngay gis. comprendre nga mooy verre yi ma sol nii rek. ay verre kese la mais bët yéen ci biir comprendre nga comportement doomu aadama noonu la nag mais man li ma gis ci image am doy na ma mu ngi ree mu ngi kaf mu ngi may nit ñi xaalis mu ngi dugganteeg nit ñi doon tax musuma lekk alalam mais gis naa ne gestes yu rafet lay def ci gars yi. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mario Mbaye di ko ñaanal tamit li nga xam ne moom moo di sëy bi mu daal di barke loolu ñu am ci ay njaboot ju mucc ay mbokk yi comme ni ma leen ko waxee. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.